Assalamualaikum everyone. Welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. di la fàttali rek bu fekkee abonné ko nga abonné ci chaîne YouTube bi di partager vidéo yi aussi te di ko aimer. vidéo bu am solo boo xam ne yoon bu yomb pour nga mën a dégg anglais mu aju ci adjective yi. I am sitting on my chair. I am sitting on my chair. maa ngi toog ci sama toog bi. I am sitting moom rek mooy maa ngi toog. my mooy sama, chair mooy chaise mooy toog. I am sitting on my chair. maa ngi nii toog ci sama chaise. Very good. My chair is blue. My chair is blue. Chair. My chair is blue. Sama toogu mooy sama chaise bi daa bleu. My chair is blue. My chair is new. My chair is new. Sama toogu bi daa bees. My chair is new. My chair is new. Sama toogu bi daa bees. My chair is nice. My chair is nice. Sama toogu bi daa rafet. Is nice. My chair is nice. Sama toogu bi daa rafet. My chair is comfortable. My chair is comfortable. Sama toogu bi daa dëgër de ak dëgër sax. My chair is comfortable. Sama toogu bi daa dëgër. I like my chair. I like my chair. I like my chair. Dama bëgg sama toogu bi. donc gis nga ci yoon bu ñu jaar ba am adjectif yi ak nuñ ko mën a jëfandikoo ci yoon bu yomb. dañuy continuer ba léegi ci loolu ci yoon bu gën a yomb. You sit on your chair. You sit on your chair. yow yaa ngi toog ci sa kaw toogu. yaa ngi toog ci sa kaw banc. bu fekkee ne nii dama naan la you are sitting. yaa ngi toog mais dama jëfandikoo beneen moom muy sit rek. Your chair is brown. yow sa toogu bi daa marron. Your chair is brown. sa toogu bi melul ni sama poste daa marron. Brown chair. Your chair is old. Your chair is old. ay yow sa toogu bi daa màggat. sa toogu bi daa màggat. kon gisul nañ ni muy lu bees ak old bi. Your chair is old. sa toogu bi daa màggat. Your chair is ugly. Your chair is ugly. yow sa toogu bi daa ñaaw. bokkul ak sama bos ba nga xamante ni is very nice. yow sa bos dafa ñaaw. ugly mooy lu ñaaw. Your chair is ugly. sa toogu bi daa ñaaw. Your chair is broken. Your chair is broken. bu mu ne sa toogu bi daa damm. bu ñu the chair is broken mooy toogu bi dafa damm. ok dafa damm. is broken mu ngi bàyyi ko ci broken. daa damm wala daa toj. Your chair is uncomfortable. ci beneen moo gis nga. Your chair is uncomfortable mooy sa toogu bi dëgërul. yow sa toogu bi dëgërul. dégg nga sa toogu bi bokkul ak sama bos ba nga xam ne daa comfortable. sa toogu bi dëgërul. You don't like your chair. You don't like your chair. You
you don't like your chair bëggoo sa toogu bi gis nga ci ginnaaw li ñu amoon mooy I like my chair fii ñu am you don't like your chair bëggoo mooy you don't like. Okay, we sit around the table. We sit around the table. Mën nañu wax ba léegi we are sitting, okay? Ñoo ngi toog wër table ji. We sit around the table. Fii round wër lay wax dégg nga lay tekki mais round du tekki saa su ne rek wër dégg nga. I don't fall down. I don't fall down. I don't fall down. Man non duma daanu. Fall mooy daanu. Fall down duma I don't comme duma dem nga ne I don't go duma lekk I don't eat kon I don't mooy duma. I don't because my chair is good. Because my chair is good. Because my chair is good ndax sama toogu daa baax buñ ne that's good mooy loolu dafa baax. A good idea mooy xelaat bu rafet bu baax a baax. You will fall down bul wax faal de you will fall down. You will fall down yow danga daanu gis nga yow dinga def nangam you will comme ma ne dinga dem you will go dinga ñëw you will come you will. Because your chair is bad. Because your chair is bad. Ndaxte wala ndax sa toogu bi baaxul gis nga kon amoon nañ good am nañ bad sa toogu bi baaxul. Abdul is looking at me. Abdul is looking at me. Abdul mi ngi may xool rek you are looking at me mooy yaa ngi may xool. Abdul is looking at me. Abdul moo ngi may xool lan moo tax mu may xool because he hasn't a chair. Because he hasn't a chair ndaxte moom amul toogu. Because he hasn't a chair mooy he has not a chair. He has not a chair. He hasn't a chair mooy amul banc amul siis amul toogu. He likes my chair. He likes my chair. He likes my chair moom daa bëgg sama toogu bi. He likes me mooy daf ma bëgg. She likes me mooy daf ma bëgg. He doesn't like me mooy moom bëggul ma. She doesn't like me mooy moom ba léegi bëggul ma bu dee jigéen. I like you mooy bëgg naa la. I don't like you mooy bëgguma la gis nga. He likes my chair mooy moom dafa bëgg sama sees bi. léegi ñu xool nag adjectif yi ñu amoon ci gannaaw yenn yi rek balaa ñuy tëj muy new buñ ko waxee mooy lu bees maanaam my new car sama oto bu bees bi. My new house sama kër gu bees gi. My new shop sama boutique bu bees bi. My new friend sama xarit bu bees bi. My new job sama liggéey bu bees bi. My new village I moved there sama village bu bees bi. My new ok beneen bi mooy old mooy contraire new bu ñu waxee old ci anglais boo xoolee moom li ñuy boolee ak at maanaam am 20 years old wala mooy màgget bu ma ne your house is old sa kër dafa màgget waaw your old phone sa téléphone bu màgget bi. Nice mooy lu rafet. Nice mooy lu rafet ak lu baax buñ ne a nice phone mooy téléphone bu rafet mais bu ñu ne a nice man wala a nice guy mooy ku baax ok. a nice ok mooy rafet. beneen bi mooy ugly waaw an ugly girl. I don't love an ugly girl man nobuma jigéen bu ñaaw. I don't love an ugly boy man tam nobuma góor gu wala xale bu góor bu ñaaw. comfortable mooy lu dëgër exemple bu ma ne
airplane is more comfortable than a car. Avion moo gën a dëgër oto. Contraire bi mooy uncomfortable mooy loo xamante ni dëgërul. Ok, comme ma ne bicycle is uncomfortable. Vélo bi daal dëgërul wóorul de ah. Ok, don't forget to subscribe. Bul fàtte abonné bu fekkente ne leçon yi moo ngi am solo, di aimer vidéo yi aussi di ko partager ak ñeneen ñi, te di bàyyi xel méthode bi nga xam ne lañ koy defee pour nga gën koo mën a comprendre. Gis nga ci yoon bi ñu jaar jéem a wax li jegeek ñun di dem jàll ci li jegeek ki ñu dend ak, donc gën a mën a comprendre lan la mooy di amee sens ci biir. Inshallah. Thank you. Bye bye.